dama ni ku ñu rendi ci pénc mu dagg ñu fees la ci pénc amoo fa mbokk dëgg la waaye ku ñu tër ci pénc itam di ko rendi suba ba ngoon te daggul mu tëwaa pénc moo ko yaa nga fa mbokk ma fa jaarul moo fa jaarul bu fa jaaree wax pexe mi ñu koy rendee bu baax doog a comprendre c'est-à-dire mbokkee tax kenn du mën ci yow tous waaye boo tëwee ñëpp itam mbokkee tax ñu mënal la bu jaaree ni paaka bi fii ngeen koy tege mu dagg wala xeetu paaka bi moo koy dagg mbokk la xam dem ay si waaye bi ñu waxee mbokk ak dayo ji mu am Seydina Ali dafa wax ni bàyyi leen jamono tànnal leen seen mbokk bu leen seen biiru ndey tànnal mbokk Cheikh Sarr day dëkk kër Momar Sarr ma dëkk kër Songo Njaay la Cheikh Sarr di man ci jub ci laabir ci ki yëwan ci mbaax mën ngaa bokk nit ki benn biir te du ko mën ci yow dëgg la waaw dëgg la